Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey dama am mbégte lool moo xamante ni tax na biig ci guddi sax nelawuma lu bari ndax yàkkamtee jóg ba wax ci mbir mi ndax sedd gi mu sedd sama xol muy émission bi nga xam ne Pape Ngagne Ndiaye da ko doon def ci TFM mu te invité woon ci Almalik bu Pastef nga xam ne tuuti rek laa ñam ci beñe dugub bi soog a jóg toog nii rek naa jéem a partager ak yéen mbégte mi ma amoon am naa tuuti tamit benn naqar boo xamante ni tamit sama genn wàll gi moo ko def sama genn wàllu xel muy ñaari émission yi danoo daje mook bu Mimi Touré ci Sen TV dama bëggoon a déglu tamit Mimi Touré ndax dafa bokk ci ñi nga xam ne léegi damay concentré bu baax di leen déglu ndax li muy wax léegi ay argument lay indi yoo xamante ni ak xam-xam bu leer boo xam ne ëpp naa dégg ci télé wala ci rajo wala ci site internet nga SAP ko waaye bu ma dellusee ci émission Pape Ngagne Ndiaye bi ak kii bi Pape mësul def émission bu mel nii benn bi ci desit man wax dëgg yàlla maa ngi soog a trouvé tey dëgg maa ngi soog a trouvé El Malick ndekete ku élégance la ku garaaw la koo xamante ni wax dëgg yàlla yendu nañ Daaru Muxti nii waaye taxul sax ma jox ko dëgg kii noonu dëgg wax dëgg yàlla kii noonu dëgg boobat li ko waral sax mooy sama xel mépp ci comme mook Ousmane Sonko ànd gis Ousmane Sonko saafonteeg Ousmane moo ma gën a itteel lool moo gën a itteel loola tax na wax dëgg yàlla jox ma ko woon waaye tey moom wax dëgg si yàlla dama ko trouvé boo xamante ni kiimaan la li ma daloon ci Ngagne Demba moo ma dal ci moom waaye tey émission bi mu def bu nu doonee émission boo xam bu am maana ëpp na dëgg la nag émission bi kenn gañe wu ci lu dul ñaar ñoo ci gañe mooy ki nekk Pastef ak ki nga xam ne supporteru Pape Ngagne la man nag yàlla damaa nattu Pape Ngagne bokk ci ñi ma gën a bëgg ci journaliste yi ndax ci dëggoom ci élégance am ci système bi mu jëloon ba mu tàmbalee journaliste ba léegi mësul wàcc trace boobu mësu koo wàcc ngir xëpp mësu koo wàcc ngir xupp waaw loolu moom wax dëgg yàlla bokk ci diiñ ci kii tamit ci jëmmam am na benn woy bu ko fi benn jigéen defaloon waaye jàpp naa woy boobu lu ko gën a dëggu mësunoo woy nit ci woy bu gën a dëggoo noonu ci li ngay wax baat yi xam nga woykat yenn saa yi mu saaraan ba wax lu ëpp mais woy boobu moom dafa kiyoon ndax Pape boo xoolee fi mu bokk ci askan wi bokk da ngay jàpp ne rek ku war a tàllal loxo la wala nangam mais yëgul ne moom war na tàllal loxo waaye dafa yëg ne dafa war a di def ci loxo yi doy na sëkk kon ñu taxaw foofu benn bi laaj yi dafa mel ni ñaari laaj la woon ci Pape ñaari émission bi ñaar la mooy laaju positif ak négatif ñaar yooyu la Pape day seet laaj bi nga xam ne moo gën a diis ci waa Pastef gën a wàcc seen niveau mu jox ko El Malick di ko tontu laaj bi nga xam ne moo gën a yéegal niveau Pastef ci kaw askan wi Pape àgg na ci ne ko Ousmane lu mu dem nit ñi dañ koy gën a bàyyi mu ne ko déedéet Ousmane lu dossier bi gën a yéeg nit ñi di gën a bëgg Ousmane Sonko jàpp naa tey seetaan nga ko ma gis ne Pape xaw na perte sax foofu na jàpp naa ne émission Pape bi tey émission bi bu mel ni émission Pape ñaar lañ ko war a toogal yu contradicté mooy ku nekk fële ak ku nekk fële mu nekk ci digg bi di arbitre loolu moo gën ci moom ndax
bu fekkee moom dafay def émission ni mu ko jëlee mooy ku toog moo fa toogal ka ca des yan saa yi day kii bu ko defee Pape Malick force bi mu am ak courage bi mu am ngir mën a def émission bi donte fi mu koy defee am na ay naqar ak yu bari yu ko fi gaar yoo xamante ni waaye yooyu yëpp daf ko jéggi jàll ngir def émission ngir xam ne lu mu néew waa Pastef danañ ci gañe dara. Pape wax ko ne ko dossier bi ni mu sellee fi Sweet Beauté ni nga xam ne ni la ñaawe ba kii nee na Maître Touré nee na du fa kii ak yooyu ndax dem fa du gàcce wala du rus ci Ousmane Sonko. mu ne ko déedéet du lool du kii ndax parce que nit la koo xamante ni tey kilifa jël exemple ne ko Youssou Ndour muy tëgg keneen dem fa ndax loola day doon gàcce te buñ xoolee am na ci kilifa yu fay dem yoo xam yenn saa yi kilifa yu kii El Hadj Diouf gis nañ ko ci soirée muy fecc sëñ Mbacke Ndiaye mi gis nañ ko ci soirée muy fekk président Macky Sall gis nañ ko muy fecc ndax loolu mooy doxal am réew kanam wala moo koy jëme kanam wala ginnaaw rawate ne yenn saa yi mën nga faa gis kilifa ak diine bu boobaa da ngay wan ne milieu bi da yàlla du milieu bu nu séentoo loo xamante ni dañ ne lu baax rek lañ fiy def ba ñëpp am droit dem fi boo ko comparé ak fële rek da ngay xam ne Ousmane Sonko deful lu aay ndax yooyu yëpp bu dee ci sunu loi réew mi amul lu mu ci araamal wala lu mu ci aayal ku ci nekk may na la liberté nga dem ca may na la nga dem ci journal ca fan yi tëggee soirée may na lay tamit nga dem Sweet Beauté waaye Sweet Beauté du place boo xam dañ ne duñ fa dem. beneen bi ci des wax na ko ndax di ko may xaalis mu ne ko loolu moom su tee Sénégal la koo liggéeyal wala dem fenn ñu defal la lu la neex nga gis ne ñi fi nekk kii na nga may leen seen weccet wala ku la tegal benn kaasu café wala benn palaat nga may ko weccet wa loola du dara loolu ñëpp a koy def. beneen bi ci des Pape nee na ko ndax yéen du ngeen jéem a wuti candidat boo xam bu dul Ousmane Sonko est-ce que kii ne mu ne ko kenn mënul nekk ku dul sunu candidat B ak A ku dul Ousmane Sonko mu ne ko yaa ngi foye sa xel ndax nekkoo di foye sa xel mu ne ko déedéet foyu ma sama xel lii nag maa ko ci dolli moom ndax kon du nu wax Macky Sall mu wuti koo xamante ni moom bu demul mu wut kum fi teg ndax ñoom tamit loolu laaj boobu du jëm ci moom président Macky Sall warul bokk ndax moom bu bokkul comme ba heure bi amagut candidat Ousmane Sonko xañ ne ñu ne mën naa am du bokk ba léegi amagut candidat bu nu samp ndax du kon ñoom ñoo tolloo rek ci point yu nu am Macky Sall amagut kenn ku mu teg te nee nañ ko doo bokk Ousmane Sonko mi ngi koy gàllankoor ne ko doo bokk moom it tegagunu kenn te ku ci nekk yaa ngi wax ne da ngay bokk Ousmane Sonko nee na lu ko tee mën a bokk amul président Macky Sall mi ngi ci yóotu ni bang kon laaj boobu ñoom ñëpp ko partagé wu. beneen bi ci des nee na ko ndax discours bi Ousmane Sonko def jëmale ko ci Adji Sarr wax ko wax ju saal ju ñaaw jooju na Pape dafa fàttali Adji Sarr wax ca tribunal ba foo xamante ni fa la ñëpp nekk fa mu wax fa loo xamante ni kenn mënu koo nettali waxuma la nettali waaye toog di émancé bu wala nga toog di réfléchir ca wax ji Adji Sarr wax ju ko gën a ñaaw amul. kon bu ko Ousmane Sonko ne jigéen joo xam ne dafa mel ni golo mel ni nangam du yàlla dafa delloowaat mbattu ba ca ndaala rek daa delloowaat wax ne bu doon wut jigéen xanaa dina dem ci beneen boo xamante ni ku nu mën a xool la wax dëgg yàlla. beneen bi ci des nee na ko ndax Ousmane Sonko day jóge Casamance di ñëw sans autorisation sans nangam mu ne ko président Macky Sall day jóge fii di def ay tournée yoo xamante ni day dem fii di dem fu ko neex mu dem fa ndax droit boobu mu am te buy dem suñu sécurité lay yóbbaale ak jël ay nit nanga Ousmane nag moom waxul kenn day wax ne day jóge dëkk sàngam di ñëw dëkk bu mu jaar ñu génn salie ko seen leader ñu dem. beneen bi ci des ne ko seen leader ne ko toujours yéen da ngeen di wax askan wi wax dëgg yàlla li ñuy wut askan wi lañ ci yaakaar nag ndax boo gisee Ousmane Sonko askan wi laa dénk sama bopp li muy wut askan wi la moom askan wi la ko soxlaal du soxla boppam ba mu ci nëtërloo nit ñi lay soxla boo xamante ni soxla askan wi loola ci la leen di woo
ci lay woote waxtu wu nekk. mu ne ko liberté bi ngeen di woo ba di ci rey ñu ci bari di ci dee, mu ne ko ñun woote wuñu liberté, ñun leader lañ yor, leader, waaye woote wuñu liberté, waaye leader lañ yor, leader. macha allah liberté de moom leader a ko gën a gën a efficace. bokk na ci yu bare bari daal yoo xamante ni wax dëgg yàlla da ngay wax ne ndax émission bi daal neex na neex goo xam loolu sax moo ma jàpp ba te wax dëgg yàlla xalaat bu baax sax ak bu kawee wax dëgg yàlla taxut ma def ko, ndax am mbégte lool ci émission bi tey ni mu tëddee nga xam ne lii nag damay wane ne jàng gis nga nit su fekkee dafa toog pour ngeen contradiquer benn dëgg du feeñ ba ilaa yow mi di, muy ci wàllu politique, muy ci beneen wàll, muy ci wàllu diine. même diine nit ki mën naa toog fii lu mu wax rek keneen toog fi wetam wedd ko, keneen toog fi wax da fii ba jant bi fenk bu fekkee werante ngeen bëgg mën ngeen a werante di ci wax ba dëgg ba temps bu bare bari te fenn dëgg du fa feeñ. débat politique yépp nag daanaka nii la, conclusion buy am wala lu ca nit mën a jële ci xam-xam amul. ku ci nekk sa intérêt bopp, sa kii bopp ngay défendre, sa intérêt bopp. journaliste bi tamit nin ko xamee fii mooy koo xamante ni toujours ki nga toogal lii set problème ak sa xalaat ak moom noo ko dugalee, nu mu waxee lu baaxul, nu mu waxee noo xamante ni du wax ju correct, waaye amul benn journaliste sax boo xamante ni Pape ne ko kii ne ko ma laaj la Pape ne ko ñaari laaj mënul am. ñu demaat ba ci biir nga seetlu ci Pape ne ko déglu ma yow yaa ma laaj damay leeral. mu ne ko kon Pape léegi nongo laaj am, laaj contre laaj la laaj contre laaj la, ndax yenn saa yi laaj bi pour tontu bi leer dañ lay laaj position boobu nga li nga laaj ñu laaj la pour tontam gën a gaaw. mooy yow suñ la ko laajoon, mooy soo ne diw sàngam nin ko def pour tontu bi gën a leer ci ñëpp damay wax ne ko ndax yow nin ko def buñ la ko defoon dina la neex. xam nga yonante bi dafa am ko mas a dikk ci moom di ko laaj ab laaj ne ko man damaa bëgg affaire mooy daal affaire ay jigéen nii, xam naa lim ci bëggoon yonante bi may ko rox wala dara, damaa bëggoon di mooy daal ak jigéen di ndax affaire jigéen damaa neex. yonante bi ne ko xam nga laaj la indil yonante bi de, yonante bi ne mënoon na ko ne li ngay def baaxul waaye loolu amul, waaye yonante bi ne ko laaj ko ndax bëgg nga ko def sa sœur, mu ne di ndax bëgg nga ko def sa tante, bëgg nga ko def sa nangam, mu ne ko déedéet. mu ne ko kon nag ginnaaw bëggoo ko ci ñooñu, jigéen boo gis muy dox tante yi nit la wala sœuru nit la wala nangam, bàyyi loolu ñaanal ko. pour laaj leer il faut yenn saa yi laaj bi da nga koy delloo moom laaj bi ngir li ngay laaj pour mu leer. moo tax nit journaliste bi wax ne man maa féete war laaj wala maa war a laaj ak yooyu, kooku dafa desee xam dëgg-dëgg, waaye dafa am foo xam pour laaj bi leer tontu li leer mooy faaw ñu laaj ko mbir mi bu doon position la nan la. tey buñ ko waxee ne ko Ousmane Sonko lii muy kii, suñ ko waxee ne ko ndax lii ñuy def Ousmane Sonko bu doon yow la, mu ne ko Ousmane Sonko di am sécurité ba noppi ne du dem wuy ji wala nangam, mu ne ko Adji Sarr jox koo jox sécurité bu doy, jox ko nangam, te Ousmane Sonko moom waxul ne bañ naa wuy ji, dafa wax ne buñ ma garantelee sama sécurité man damay dem. te Ousmane Sonko li tax mu laaj loolu mooy audience am bu mujj bi danoo toj vitrinam sotti ko nee na benn acide ba moom li mu wax dafa wax ne bakkanam dafay naroon a jóg. léegi ñaar yi soo koy protéger booy protéger sa bakkan fu mu nar a des ak sab der, lan nga ciy gën a protéger? mooy da ngay protéger sa bakkan, ndax bakkan bi mooy tax der bi des, mooy tax mu mën fen. waaye boo protéger der bi doo fi des. parfois di nga dégg comme tey par exemple ñu naa jigéenu ndeer wax dëgg yàlla dundoon moo gën ñu faatu noonu. dundoon ndax dund dafa bokk ci li yàlla santaane pour ñu dund. warunoo yamale sunu dund léegi yàlla mi nu bindoon arrêté wu ko, waaye dara warut tax na nga jël ne damay arrêté sama dund ngir setal sama der. déedéet, sa bakkan lan la protéger loo, sa bakkan lan la gën a protéger loo. wax dëgg yàlla émission bi neex na lool xam naa ma xawee féex tuuti dem toppi mii mënuma ko bañ a déglu ndax dafa mel ni kii bu may jël la moom tamit doos bu may jël la, ndax ni muy defaa APR yi boo waxee ñu naan Mimi fi nekkoon Mimi ne leen te Mimi li muy wax lu garaaw la loo xam ne position moo mës a jël ci politique lu ma assimilé la, dellusiwuma ci ginnaaw
ñu ne ko yow yaa fi daan wax Ousmane Sonko yore woo carnet kii ba seetaan naa tuuti ci kii ba sogal dem ci ñee bi ko journaliste ne ko yow yaa daan wax ne yor waa APR yorunu carnet kii bi nangam loolu ndax na mu ne ko loolu dama koy assumer ndax boobu ba ma fay nekk moom i tamit dafa am lu mu ma daan wax. ñu ne ko nga nekkoon fii di contre président loolu sëñ bi nañ ci jël exemple président Macky Sall dafa nekkoon ci président Ablaye Wade di contre opposition bi Idriss Seck mii bi ne fi réew mi dañ koy tudde ab parti Ablaye Wade ne du fi am président Idriss Seck na ne ko du fi tudde duñ ko fi tudde loolu réew mi kenn du ko tudde parti mais ba mu toogee moo njëkk a defal signature autorisation buy may Idi mu tudde réew mi président Macky Sall moo ko signé yaakaar naa bu xam ne ma noppaloo tuuti ma dem déglu ji mii mi lu mu doon wax ndax ma mën cee am benn xalaat bu ma ci génne kon mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg te may nu mujj gu rafet jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor